Ramadan Kareem. Ramadan Kai Ramadan. Ramadan Kareem. Weri Kordjotna Sinjai Kunda. Gel Duinu wo Ramanjai Mui Baiji Kuchi Jabaramji Dei Togu Dei Kali Dei Terele Aji Domla Lamin Domla Dosin Dombaji Ni Khalila Amna Ngi O Amna Ngi Du O Si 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 Ngai Nyunga Assalamu alaikum Dugan Ega Ah, ni ni man si ndago bi di. Li yeb. Te ci du ga rek xam nga ñaayé ni. Li nga ba de li nga ko. Man si kawam, ñum si kawam ke. Li lo na mère wa digal na ko rek aussi. Waaw. Wa ñu si kaw. Bi ko bi ñuma. Waaw. Mo ko yaa ngi def. Ndeysaan. Di nga contane. Di nga contane. Sama sé région nga. Xam na fiñ ko bëggé. Fofu la koy defé. Ma ngi jëre ci ñaay. Deug ko mo ne. Xol ma taxay rek. Ci mo nga ci dig na ni da lay daw xale bu ndaw bu toll ni lay daw way li tax way njay bi ñew li tax njay bi ñew njay na di ñu ci ñi di ci way ren wer ko di bu ndaw ni xaj la baye baye xaj la bu la xaj mom nga ñu la ki dafa dem bon day tay ñu muy or wer ko nak am na ñu lay jaar ko ka la bon ala motu ko kan la way tay ni ko ndi taw ki bar bi ndo na bar mo dedit du mom te eh da fonda duma ne yena ngay ñew té ni kon mo yoni driver bi mo dem jël len lay rek xolal lu xey rek bi sonal ndaw ci li mom sama kirna nak njaay fi kunda gel do you know ale mom magne len li magne nga ok mo dem ni la to mo say bal wax bal wax bal wax we record jot na njaay kunda gel do you know sonal len ci yoon bi xam nga jigo rabam yi jigo ala batay yow ñu wax ci téléphone duma ne ma kër la duma ne yaangi ñew yow di ma oong ma nga ne ma wër bi fi ñu wolo ma yaangi ñew ci sama kër la man mom wax dëgg la wallahi séri ko ko dëgg la wa sa xalé gi mom lu ma réfa ma ngi réré sama yaal bu ko réfa dal leen dal leen yaral xalé yi den jaay jaay yaral xalé yi excellent wa ay man suma séri ko ma baru wu ci suma ma baru wu excellent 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 jangal ma dal leen na jaama yaral sa xalé yi Allah la ci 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 ci